murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokk xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du koy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal dib seex bu seey ci sëriñ Tuubaa sa ngam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew mi fépp fay man nekk ñi seetaan ñi leen nuyu bu baax di leen ziar tey ñu nekk fii ci kër sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye mi nga xamante ne mooy xalifam sëriñ Daaru Asan Ndiaye war a jàkkaarloo suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi di sëriñ mu Ndiaye Asan wala siq ak moom waxtaan muy waxtaan wi nga xamante ne moo jëm ci kër sëriñ bi ak liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey kër sëriñ bi maanaam nan la ko fi waa kër gi doxalee ak itam lu aju ci màggal gi nan la fi demee fii ci kër sëriñ bi kon sëriñ mu Ndiaye Asan bismillah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu di leen ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisub sëñ Daaru Xasan radiyallahu taala anhu ñu yàgg koo taxawee tàmbaleen ko ci jamono yi sëriñ Mbàkke Xawa mi nga xam ne mooy njëkk a wut sëñ Daaru Xasan ci sët yi jaar sëñ Seex Silla mi ci toppoon ba ci sëñ Mbàkke Silla ba tey jii ci kanam sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ne moo fi toog jotaayu sëñ Daaru Xasan di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér noonu ko waxee rek bis bi moom naka jekk niñ ko baaxoo màggale rek noonu lañ koy màggale mooy di ko waajal ci njàngam alxuraan njàngam xasida ak berle ak ziar yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal ci mboolem bunti kër yi sëñ Daaru Xasan yi tàmbalee ko fii ci kër xalifa bi muy sëñ Abdou Xaadir saa suñ xëyee rek ñëw nekk fii taxaw ci kanam sëñ bi
kilifa yu bari di fi ñëw di ziyaare ak bokk taalibe yi muy kilifa yi nga xam ne lañ bokkal yoonu murit ak ñi nga xam ne itam ñoo seeni maam ak sëñ Darou ñoo bokkoon nekk te keppaar sëñ Tuubaa ga kóllëre googee ba jamono seen njaboot di ko feddali di saa su bis bi ñëwee rek ñëw fii ci kanam sëñ Abdou Khadir feddali kóllëre googee siyaar ko saafu xante ak moom loolu muy lu am solo ba léegi sànq nii rek la fi xalifa sëñ Birahim Ndiaye mi nga xam ne sëñ Tuubaa ak sëñ moo ko boole woon sëñ Darou sëñ Birahim Ndiaye moom yi xalifaam léegi la fi jóge doon siyaar si sëñ bi ñu fàttalante fi kàddu yu am solo yoo xam ne ñu ko sëñ Abdou Khadir waxee léegi taxawaay bu yu bari yoo xam ne fekk na ko te ñu ñaan mu gën fi yàgg lool te wér yu ci bari fàttali na ko xalifa sëñ Ibrahima Ndiaye mi fi bàyyi koo léegi noonu la ko defee ci mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo fi jaar ñu di siyaarante di nemmeekoon ci bis bi nag bis boo xam ne nii bisu nitu yàlla la boo xam ne nitu yàlla yi seen bis la ci nekk ci aw yiw ku ko xam ko nekk jar na saa su bis ba ñëwee rek nga teewe ko saafante ak njaboot gam fa bàyyi ndax yiwu bare bari la ci suñu borom diggee ndax boo diggee alxuraan dafa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu képp ku màggal orma lu yàlla ormaal lu yàlla jox orma aw yiw la wala ñeel te ñi yàlla jox orma barab yi suñu borom dañu jox orma pàkki suuf yi da koo am mën nga tudd Kaaba ga mën nga tudd jàkka yi waaye itam nit ñi itam noonu la si yàlla tànn ay nit ñoo xam def leen a warmaal tàmbalee ci yonente yi ak ñi leen wuutu woon saxaaba ya jaar ci sëñ Tuubaa ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Tuubaa ñooñu di ñoo xam ne ku ci nekk suñu borom dafa laa jox warma kon ku màggal lu yàlla warmaal suñu borom nee na am na yiw réew mu la dencal kon loolu bis bii rek mooy loolu moo ko sabab ñu bis suñ Darou Assane bi màggal orma jooju suñu borom def ci jëmmi sëñ Darou Assane ji def ko ci njabootam loolu moo war waxtu ne saa su bis bi accès rek 20 janvier njaboot gi dajee woo wëllëre yi woo bokk yi woo am di jàmm yi ñu teewe màggal orma yi suñu borom joojee jooju suñu borom wax ne wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu kon loolu lu am solo la bu ko defee kon ñaan suñu borom gën fi yàggal Sëñ Abdou Khadir yokk ak wéram ak mboolem ay rakkam ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéey Sëñ Darou Assane mu àggale ko kenn ku ne xam ne bu fi toogee ak léegi wuutu magam yooyee wuutu woon way jur yi moom bi mu agsee bokk na ci li gën a ràññiku ci liggéeyam fi mu toll nii mooy jumaay Daaru Njaay Njàmbur ja nga xam ne song nañ ko ba fi mooy barab boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa gane si woon na fa Sëñ Darou Assane ba jumaa jooju wax na ne julli na fa lu toll ci juróom-ñaari waxtu ay farata jumaa jooju fi mu toll nii noppi na ba jàpp nañ ne su magal ga àggee des na jébbale caabi yi daara ji itam jébbale woon nañ ko daaw bu magal àggee incha allahu taala dees na ko tàmbali ndax ñu ngi ci mbind mi ubbi daara yi muy daara Sëñ Darou Assane joo xam ne nii Sëñ Muntaxa mi fi nekk Sëñ Tuubaa daa joxe ndigal ci ne nañ ko aj ci université bi Sëñ Tuubaa bi mu aju ca kon loolu di lam solo di gën a fetli rek kóllëre rek diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Darou Assane yooyu daal ay taxawaay la yoo xam ne Sëñ Abdou Khadir dañ koy taxaw waaye nag sàmm njaboot gi aar leen ci teg leen ci aw yoon waaye itam gën a boole njaboot Sëñ Darou Assane gi ba fi toog bi nekk loolu la fi nekk kon yàlla fi yàgg te wér kon xëy na gannaaw xat na mën nañoo tënk kàddu yi foofu insha allahu taala ñaan suñu defal na tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nuyu nag waa Darou Ndiaye TV di leen siyaar bu baax te leen jox seen wàccuwaay di rafetlu bu baax seen liggéey di wax ne comme ni ko soxna si waxee rek ñu ngi rafetlu bu baax teewaay bi tey organisation bi comme niñ ko gisee rek depuis biñ ne màggal gi dugg nañ ci mois de janvier ñu ngi koy waaj dox jëm ci di wax jëm ci di ci def ay xeeti liggéey yu am solo ba tey bañ agsi ci bis bi kon nag di ñaan lépp suñu borom nangu ko te defal ñu ci aw yiw nangul ñu lépp waaw naka noonu nag kon gis nañ ne daal liggéey bi wax dëgg yàlla mucc na ay tey jaar na aw yoon liñ gisagun daal nañ ñaan yàlla mu continuer te lépp ànd ak jàmm ak xéewal ak tawféex waaw di ñaan suñu borom nangu lépp waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jib lii bokkul ak li nu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël benn gamel niiti keroog la naa ko demal kër moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yësi wal quraanu mooy sa ndigal ba ak si naa si nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba néeg ma fayit danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf Daaru Salaami wilew tur jàmm lay woote mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko
mu boole leen di teral ku mer mu reelooti ku réer mu gindi ku néew dooleet mu dimbali ko Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate keroog la sant ba bég daanoo ti fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faat ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati keroog la fedd li gëm yokkooti farlu ci jëf naa coona ñëw na amul nof lay ci kër géeti day dëkke julli di woor